ngeen nekk ci ci jàmm tey sa mag daal di organiser ndogu indi ko fi nga xamante ni moom moo di rond-point Yoff noo gisee acte bi kontaan rek kontaan nañ ci torop di remercier président Sidi Fall bi Mame Fallou moom lépp moom la ñu koy ñaanal bu baax a baax yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram chaque année mu koy mën a def incha allah rabbi sa relation ak Sidi Diop parce que gis nañu dafa am benn complicité bu nga xamante ni moom moo nekk seen diggante si sama papa la sama xarit la sama mag la sama lépp la toog sama lépp la yaa ngi wax ci moom petit guitare waaw fan la la féete waaw kooku aw ma sago ci moom aw ma sago ci moom vraiment mënumaa wax sax ci moom nag wax dëgg na yàlla kooku sama lépp la sama lépp la ngay def anniversaire mu yëkkati fold jox la ko mu nekk lu nga xamante ni voilà yow nga yëkkati fold daal di ko koy jox mu nekk lu nga xamante ni ñu bëri ñu ngi rêve am ko lu waral loolu kooku su ma amoon àdduna ak lu ci biir defal ko ko loolu rek laa bëgg sama àdduna su ma amoon àdduna ak lu ci biir defal ko ko ndax mooy sama lépp moo ma yar moo ma xamal àdduna nu ma mel moom la lépp moom la lu ma am defal ko xeeb naa ko sax nag d'accord tey sa mag nekk célébrité bu nga xamante ni duñ ko présenté ti ci réew mi nga nekk rakkam nekk jigéen tey boo déggee ñuy yëkkati ay baat yi ñaaw di ko teg ci kawam ñenn ñi di wax sax Sidi Diop war la noo koy dundee sant yàlla rek moom may defal yenn saa yi moom may defal yenn saa yi maa koy defal comme maa moom ay xarit lañ lépp lañ ñoo bokk kër yenn saa yi day ñëw di ma defal man tam ma koy defal day métti mais comme toujours rek lu mu may wax moom moo nekk artiste moo tax ñun lii dañ koo nekk di xaar waaw dañ koy xaar ñu ñëw yomb na gérer ñuy wax sa mag warkat la est-ce que yomb na gérer yombul moom métti na torop mais dañ koy gérer rek noo leen koy dundee ak famille bi waaw dañ koy dund waxtaan defal famille bi ñun ñoo leen war a defal ñun ñoo fi nekk papa nekk fi yaay nekk fi ñun ñoo leen di defal ñoo leen di wax lii loolu rek la ñu comprendre d'accord tey looy déggee ñi nga xamante ni dañuy wax ni Sidi Diop ak papaam maanaam jiboowuñu kàddu yooyu noo ko jàngat ñu nekk suñu papa amuñu benn problème ñu nekk suñu yaay amuñu benn problème peut-être suñu papa ak suñu yaay nekkuñu ay nit yoo xam ne ñu fësal seen bopp wala fu ñu nekk fa wala duñu sonal luñu ci dara yar nañ ñu xam nañu ñun ñooy ñan pare nañ ci yar lañ am ci ñun te yar nañ ñu fu ñu war a yaree def nañ ci ñun loo xamante ne bu ñu déggee sax ñoom dañuy xam que ñun ñoo def wala defuñu bu ñu defee xam nañu ñun ñoo def bu ñu deful xam nañu ñun defuñu amuñu benn problème ak suñu papa amuñu benn problème ak suñu yaay. tey boo amoon message booy lancé ñenn ci ay sénégalais ci kàddu yooyu nga xamante ni ñu ngi koy faral di teg ci deru Sidi lan lay wax. waaw dañ koo xamul rek loolu rek la mais Sidi ay kilifaam ñooy ay xaritam ñooy ay morom boo ko fekkee moog yaayam dangay defee ne nit ak magam dañuy kaf foore mu koy kott di bëre Sidi nu mu mel ci mbedd bi noonu la mel ci biir kër gi moom dafa wàccee boppam moom day kaf ak nit ñi di foow ak nit ñi noonu la mel ak papam noonu la mel ak yaayam noonu la mel ak ñëpp famille bi amul ak kenn xaar ma yàlla bu ñuy wax ne Sidi dafa am problème ak ay famille ak kii dañuy wax rek waaw ñuy wax que ni genre Sidi mënul nitam ndax au lieu muy jàppale ay nitam lu mu yor rek rakk ji la koy jox wala mu jox këram et tout reconnaissant wu loolu aussi lan la si doon waaw loolu moom duma ci wax dëgg neex yàlla loolu duma ci wax loolu day kii ay nitam xam nañ ñu ko jege xam nañ ñu koy fréquenté xam nañ kan mooy si waaw awa suñu lépp la waaw léegi lu tax mu wax loolu awa daa bokk suñun daa meroon rek di wax mais awa daa bokk suñun waaw daa meroon rek di wax mais awa suñu nit la awa sama mag la awa suñu lépp la dafa bokk ci ñun kenn mënu koo génnee ci ñun awa daa bokk ci awa ku baax la ku bëgg Sidi la xol bi boo ko xaree Sidi nga ci fekk loolu ñun xam nañ ko coow li lu muy bëri suñu kër benn waxtaan lañ fay waxtaan mooy awa dafa bëgg Sidi loolu rek jeex na amatuñu leneen luñ ciy débat waaw ku bëgg Sidi la awa ku baax la amul benn problème yaa ngi déggante ak seen papa mu ngi déggante ak moom bien sûr depuis ñu taxaw fii ni sama yaay mi ngi woote sama papa mu ngi woote sama téléphone yaa ngi gis mu ngi sonné ñu ngi déggante ak suñu papa ñu ngi déggante ak suñu yaay waaw kontaan rek di leen ñaanal yéen tamit bu fekkee déwén yu bëree bëri merci beaucoup ok ciao